muñal muñ ngir yàlla na nga muñ dina metti bëgg a jëm dina metti metti yi day doog a tàmbali waaye wasbir muñal ala maa yaquluun wax ci dina bari waaye muñal lépp du lu yomb de muñ ngir yàlla am lu la naqari ci mbir oo xam ne si maanaam buñ la bàyyi woon ni rek nga génn waaye ngir yàlla tax nga muñ te muy loo xam ne at nga ko nag moo tax ma yow jàppal ne loola de mën naa doon aw yiw ci yow yàlla mooy wane ni ku bëgg a am teraanga da ngay sonn ku bëgg am teraanga da ngay nangoo muñ da nga xam ni yàlla lu mu digle dana ko joxe sayiduna ali moo daan wax fasbir inna wa'dallahi haqq wala yastaxifannaka alladina la yuqinun ambassadeur yi mu amoon à l'extérieur yëpp ku mu ci masaan bind lettre loolu la koy mujjale na nga muñ da nga xam ni yàlla lu mu digle dana ko joxe muñ ne ko defal liñ la wax rek te muñ te xaar yàlla ba yàlla di atte ndax yàlla moo dàq atte ñëpp wattabi ma yuha ilayka wasbir xata yaxkum allah wa huwa xayrul xaakimin waaye ku jëm ci ndamit lii tegtale ne borom ixlaas a ngi nii ku mën a muñ a ngi nii day fab ñaanit def ko gànnaayam loo xam ne lu ko nar a dogale mu falange ko